Bon, li xew ci dëkk bi yéme na trop. Ndox mi daal fii fees na del, talib yëpp fees na del daal. Waaw, benn taw la taw rek mu mel nii. Fees na del ba ci magasin maire yi di jaay yëpp daal. Waaw, yu yaa ngi gis ndox mi. Daanaka instant nii oto bi boo xoolee dama tàng. Ndox mi si kaw lay jaar bu mu toll nii. Ndox mi nag la fi kenn xamul fu mu tëdd. Yaa ngi gis pax bi. Daanaka ndox mi feesul rek. Gaa ngi nii daal di génne oto yi. Mooy loolu. Bon, li xew ci dëkk bi yéeme na trop. Ndox mi daal fii fees na del, talib yëpp fees na del daal. Waaw, benn taw la taw rek mu mel nii. Fees na del ba ci magasin maire yi di jaay yëpp daal. Waaw, yu yaa ngi gis ndox mi. Daanaka instant nii oto bi boo xoolee dama tàng. Ndox mi si kaw lay jaar bu mu toll nii. Ndox mi nag la fi kenn xamul fu mu tëdd. Yaa ngi gis pax bi. Daanaka ndox mi feesul rek. Gaa ngi nii daal di génne oto yi. Mooy loolu. Waaw, gaa ngi génne oto yi.